mbooloo mu bari mu fi nekkoon waaye bi fi nekkee juróomi weer du ko mat ndax suwaal la fi ñëw muy aw kori aw diggi aw tabaski tamxarit diggi yu gàmmu te mooy safar gi ci la dem ci liggéey 29 mars la fi ñëw avril mai juin juillet août 10 août loolu mooy date bi mu ñëwee fii ci dëkk bi it nga xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nii andi na ko ci téere boobu te Irwa Nadim booba gàngoor gi ak riir mi ak ni ñu toppee sëñ bi jàppoon nañ ne kii kat buur la boo xam ne dafa ñëw ngir bëgg a nangu ay suuf wala mu ñëw ngir bëgg a not aw nit ndax ku ne xam ne ne Jolof booba lu compliqué la ndax jëmmi sëñ Musoobe ci boppam nijaayu sëñ bi daanaka wax na ko Jolof kenn mënu faa xaale te ko fa jomba sa toj kon lu compliqué la bi sëñ bi ñëwee nag ñu jàpp ne loolu la fekk moom taxu ko jóg li ko taxoon a jóg mooy luy rawalee diineem ak diine ñim àndal tàggat leen yar leen eggale leen ci suñu borom loolu taxoon sëñ Tuubaa jóg ko loolu meloo sayiri la waaye baatin bi mooy am na lu mu daaleeg boromam am na lu muy waajal bi mu ñëwee nekk ci dëkk bii di Mbacké Bari yi mars laa la 29 kon weer wi day jeex nga ne avril mai mois de mai la buur ba Jolof Samba Laobé Penda jébbalu ci Serigne Touba loolu it ñu koy firndeel mooy am na dénkaan boo xam ne Serigne Touba moo ko dénk ginnaaw bi mu ko joxee boppam sàkku ci moom ab laaye biir te damay wax ne dénkaan boobu Serigne Touba dénkoon buur ba Jolof bépp Serigne bu nitu adduna di ñëw ci yow war nga ko koy jàngal bépp nitu adduna it war naa jàng leetar boobu ba xam ndax lu tënku la rek sëriñ bi da koo jëkk a xamal na nga xam ne adduna bis day ñëw mu ànd ak nit mu ànd ak yow xeex aw nit bis ñëw mu ànd ak aw nit xeex la na ko adduna day ànd ak yow xeex aw nit bis ñëw it adduna ànd ak aw nit xeex la na ko na nga xam ne adduna daf lay reetaan loo tey bu ëllëgee mu jooy loola bu mu lay yéem nag ca lam lay reeloo na ko lépp lu ko gis ci ay xéewal ba jot ci na nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ca way ñëla jiitu woon te dee na nga xam ne nag dana génnaat say loxo comme na mu tàbbee woon ca loxoy ñëla jiitu woon na ko na ngay dimbale way néew doole yi ak way ñàkk yi ak jirim yi daana ko bul tooñ ndax man salima nadima woon baara jaar ba man jaara baar képp koo xam ne dafay tooñ du mucc waaye képp koo xam ne it day dëng du am luy wut daan na ko lii ma la dénk boo ko jëfandikoo sa njariñ la boo ko jëfandikoo wut nag yow la ñeel loolu discours la boo xam ne waxtu wu ne dañ ko war di jàngal nit ñi loolu feeñ na léegi-léegi nga dugg ci ab dëkk waa dëkk ba ànd ak yow di yuuxoo ak a tàcc bis ñëw nga ñëw ci dëkk ba waa dëkk ba àndandoo di la yuuxu ak di la tàcc yow ci sa bopp te bis ñëw nañu ànd ak yow di yuuxu nit tey nga ñëw ñu di la yuuxu loolu leer la sëñ Tuubaa loolu la dénkoon Samba Laobé Penda xam ngeen ne tubaab bi mu attaqué doomi soxla yi attaqué ndax ñaari pouvoir rek la tubaab bi attaqué woon muy pouvoir temporel ak spirituel bu fekkoon dafa somb sëriñ si bàyyi ceddo yi ñu ne kon xeex diine ko taxoon a jóg bu doon dafa somb ceddo yi bàyyi sëriñ si waaye ñaar ñëpp doomi soxla yi nag doomi wuur yi nag bi tubaab yi reetelee dañoo daw làqatu ci sëriñ Tuubaa waaye xam ngeen ne jébbalu buur ba Jolof Samba Laobé Penda andi na lu rëy loo demee ci rapport boobu nga xam ne nekk na ci archive te Leclerc rapporté ko wane woon na ne jébbalu Samba Laobé Penda andi na lu rëy rëy ndax buur ba Jolof doole jëm am ak kim doon sëñ Tuubaa ñëw mu jox ko boppam loolu beneen cause la loolu bokk na ci li gën a andi jafe-jafe sax ak ay soupçons yu metti yu dal tubaab bi seen diggante ak sëñ Tuubaa ak i ruuxale looloo waral bañ demee ci mois de juillet ba tubaab bi convoqué AOF ndax booba boo nee Leclerc wax ne mooy gouverneur Louga Merlin nekk gouverneur Ndar mais Jean-Louis Moutet nekk gouverneur AOF ñu woote réew yi ko composé woon kilifa diine yooyu dañu leen a woor woon waaye waxtu woowu ci mois de juillet bi ñuy wooyee kilifa diine yi sëñ Tuubaa jotul bataaxal booba sëñ Tuubaa ngi ci këram gi ci Mbacké Bari waaye jotutub lettre ba noppi yemu ca yàqkat yi dañoo wax nasaraan bi la ko Ahmadou Bamba du ñëw daf laa xeeb ba noppi bu ñëwoon wuy si la sax proposition yi ngay teg ci kanamam yépp daf koy daj
kon loolu day mel ni ak yàq la loolu day mel ni ak jubloo defar la waaye yàq mbir la loolu moo waral mu jël ay bataaxal yónnee ko maam Thierno borom Daarul Muxti du benn lettre rek ba mu yónnee bataaxal Cheikh Abdoul Bachir Mbacké nee na jëmmi góornóor dafa mer mu tar ndax jàpp ne jëmmi Sëñ Tuubaa danaa doye dal yooyu ñu doon wax mooy dëgg ndax ay yàqkat la ñu waxoon firndeel da koy nuru ne da koo firndeel looloo tax jëmmi sëñ bi ci boppam melo woowu mu doon jàngale ak loolu mu doon wane mu wax ne yónneewaat ab bataaxal